gaa yi na ngeen def ziar naa leen. voilà micro waa ngi jàll c'est bon voilà pour mën a vérifier ci écran bi voilà. asalaamaaleykum gaa yi na ngeen def waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax. vidéo bi nag comme ni ngeen ko xamee xam naa ñi si groupe WhatsApp bi nag ñooy gën a comprendre que abonné yi simple voilà. muy tirage ordinateur je crois 5 wala 6 ordinateur waaw jàppatuma ko mais je crois loolu la. communauté Galsen Tube voilà pour ñi nga xamante ni peut-être ñu ngi abonné chaîne bi te mosu ñu gis ñuy def vidéo tirage wala xamuñu pour lan la. communauté Galsen Tube mooy groupe WhatsApp bi nga xamante ni membre yu bëri si ñu abonné ci chaîne bi ñu ngi fa. pour ku ci am loola jaaxal nga am communauté boo xam ne di nga ko mën a partager ak ñoom soo amee itam loo découvrir loo xam ne mën nga ko partager ko léegi itam boo seetaanee vidéo yi am yoo xam ne comprendre ko nga mën a dugg ci communauté bi laaj ko foofu le groupe WhatsApp boobu moo tudd di communauté Galsen Tube li ñu fay discuter yëpp nag mbirum YouTube la ak internet waaye ñi nga xam dañ ciy liggéey am ci ay chaîne et cetera ñu bari ñu ngi fa voilà. ñi nga xam tam dugguñu fa tamit ñu ngi leen di conseiller ñu dugg fa parce que dina la éviter boo ma envoyé ay question di envoyé 1000 francs loolu doo nga njëriñ la. beneen affaire bi tamit dina tax tamit comme li may wax njëriñ bi dëggantaan sax mooy booy yëngatu ci benn affaire ngay grand place foo xamante ni ña fa nekk ñëpp ci loolu la ñuy yëngatu bu ko defee changement bu bees bu ci am comme ni ma ko waxee coppite bu ci am da ngay mën a nekk au courant lu bees lu ñu ci découvrir da ngay mën a nekk au courant lu ci war a ñëw te loo xam ne arrange wala da ngay nekk au courant mais sooy amee benn profession nga ciy liggéey nga dem ne cundum yow kese fenn di ko liggéey kese loolu mën nay évoluer dem ay changement te doo ko yëg voilà loolu tam day ci am comme lu liggéey yëpp boo nekkee maçon tey wala nga nekk entrepreneur ngay fréquenter ay maçon ay entrepreneur bu ngeen toogee di waxtaan seen waxtaan yëpp ci loolu la ci affaire yi technique yu bees yu xam ne am na di nga gis koo xam ne dina ñëw découvrir benn matériel bu bees boo xam ne day yombal liggéey bi mu partager ko fa yow tam nga xam ne loolu am na te boo nekkoon sa ruq yow nga sa doo ko yëg loolu moo tax communauté ay nit bu ñu bokkee di def benn affaire aji wàññil sa téléphone bi wala nga ma dàq la ko génn ay nit bu ñu bokkee di def benn affaire maanaam dafay baax ñuy fréquentante voilà li ngay def rek del fréquenté ñoo xam ni loolu la ñuy def voilà loolu dafa am solo trop sax dafa am solo trop boo gisee ñaari école yi nga gis xale boo xamante ni par exemple day jàng bëgg jàng di jàng su fekkee koñ bi mu dëkk dafa am fukki xale yoo xam ne jànguñu école dañuy xëy di tambaamalu ci mbedd yi mu leen di fréquenté ànd ak ñoom boo moytu li sab jàngam boo moytu mu yàqu parce que xale yooyu bu ñu xëyee ndekk ba suur nekk dem géej wala dem ci àll bi dem sàcc mango dem fooy loolu dafa neex quoi liberté boobu ngay am nga xam ni boo yeewoo ba ndékki ba pare ku nekk ci temps booy peut-être jaar nga ci ak wala vacances liberté boobu ngay am nga xam ni boo ndékki ba pare da ngay xoole lan nga war a def damay football yi damay petit camp dañuy dem football yi popo bu njëkk popo xam naa amatul mais amoon na ay jamono équipe bi dañ doon jënd benn pot meew équipe bee jënd benn pot meew muy popo pot meew Gloria yi ñu teg ko muy ñaari pot ñu football équipe bu gagné yóbbu ñaari pot yi bu ñu demee tàngal ko def seen passi si naan seddoo loolu la ko woon xam naa loolu nag peut-être amatul léegi wala ñu jënd ay coupe def tournoi wala yu demee noonu xam ne boo xëyee daal yow yaa ngi sa bopp da ngay xëy loolu neex ngay dem defi voilà léegi nag boo nekkee ci koñ bi nekk xale boo xamante yow da ngay jàng normal ngay fréquenter xale yoo xam ne liberté googu la ñu am bu ñu xëyee lu ñu bëgg def rek la ñuy defi bu yàggee ba yàgg sa jàng da ngay commencer di ko négliger voilà parce que da ngaa fréquenter wul ay xale yoo xam dañoo bëgg jàng xale bu bëgg jàng day fréquenter ay xale yu bëgg jàng loolu da koy gën a sawar parce que dañuy jongante ci jàng bi di def ay Scrabble di def yeneen ay jeux yoo xam ni si affaire ay jàng la di def ay fay culture générale waaw day yokk xel mais kenn ku si nekk tam loolu mooy ñëwaat ba si YouTube bi nga xam ne moom moo taxoon ñuy wax koo si nekk youtubeur da ngay fréquenter ay youtubeur waaw loolu day tax maanaam sa liggéey da nga koy gën a fonk da nga koy gën a respecté ba pare boo ci amee jafe-jafe dinañ la encourager et cetera et cetera communauté bi bëri na fi ñoo xam ne tëj nañ seen chaîne ay yeneen membre ci communauté bi may leen chaîne YouTube waaw da ngay gis ko am ni chaîne YouTube ba mu tëj nañ ko am beneen membre boo xam ne peut-être yor na ñaar wala ñetti chaîne yu mu yoroon mu may ko chaîne boobu ne ëpp na 1000 abonnés nga may mu may ko kooku jëlaat ko continuer loolu boo nekkul ci communauté munoo ko bu ñu tëjee sa chaîne li ngay def da ngay commencer at zéro voilà moo tax ay nit fu ñu munti daje valable pour communauté Galsen Tube bi dafa valable ci lépp ci àdduna lépp loo xam loo am passion la loo bëgg la wala loo liggéey la wutal ñoo xam ni dañ koy def nga leen di fréquenter même jigéen buy sëy buy fréquenter ay célibataire yu bëree bëri ñuy di dugganteeg ñoom bu yàggee day commencé tàppas jëkkëram sëy ba tas parce que célibataire yi liberté gi ñam yu amatoo ko fi ñuy dem bu munoo fu ñu jëm nga bëgg ànd ak ñoom comprendre loolu mënta ne boo nekkee góor de même chose boo marié comment continuer di fréquenter sa xaritu célibataire am nanguñ takk jabar genre bëgguma ko sànni xel ndax daa baax tam bu ma ëpp voilà xam na boppam si communauté Galsen Tube bi
voilà léegi boo nekkee góor marié continuer di fréquenter sa xarit célibataire yoom kase fu ñu bëgg a dem yóbbaale la bu ñu bëggee dem ay sorties bëgg nga accompagner leen bu ñu bëggee ay dem ay soirée bëgg nga accompagner leen da ngay am problème ak sa jabar boo marié da ngay fréquenter ay marié nga am ay programme waaye high level ngeen di def wala nekkatu leen ay célibataire waaye marié ba pare di fréquenter ay célibataire loolu da ngay arrière parce que ci kanam tudd da ngay am problème ak sa jabar ngeen divorcé nga nekkaat célibataire comme ñoom voilà loolu moo ci garaw dañu lay xëcc ci ñoom fi ñu nekk am célibataire nangu ñoo yéeg da ngay yéeg ci garab gi ñu xëccaat la nga wàcc loolu nag boo marié da nga koy éviter waaw boo nekkee youtubeur tam même chose da ngay fréquenter ay youtubeur bay fréquenter ay youtubeur waaw dafay gën a yokk sa liggéey dafay gën a am performance loolu dafa c'est très important pour wax la rek résumé communauté Galsen Tube bi njariñ bi ëpp solo lool la voilà loolu mooy njariñ bi ëpp solo ñi nga xam ñëpp nag tey dañuy seetaan vidéo bi nekk ci communauté bi ci chaîne YouTube bi te duggaguñ ci groupe WhatsApp bi ku ci bëgg a dugg ci groupe WhatsApp bi waaw du soxla nga may envoyer message directement parce que groupe WhatsApp dafa am ay administrateurs yi seen ay numéro mu ngi ci suufu description vidéo bi boo duggee ñoom ñëpp def naa seen ay numéro WhatsApp koo ci message tam nga envoyé ko WhatsApp après nga jël sa temps heure bu la tontoo dina la wax condition parce que groupe bi tam dañ ko organiser voilà dañ ko organiser mu am ay règlement yi dina la ko wax yow soo d'accord ci conditions yi ak règlement yi mu ajouté la ci groupe WhatsApp bi léegi nag groupe boobu comme ni nga ko xamee ñu ci nekk xam nañ ko boo ciy dugg da ngay joxe 1000 francs parce que dañ njëkk ba dañu def rek dañ ko bëggoon di dugg après ñu gis ni nit ñi seen ñaq su duñ ko dugalul duñ ko respecté ñu commencé def nag léegi da ngay joxe 1000 francs pour dugg ci groupe WhatsApp bi léegi boo joxee 1000 francs valable na maanaam janvier 1er janvier ba 31 décembre foofu dugg ci groupe bi da ngay joxe 1000 francs 31 décembre la yem bu ñu duggee at bu bees dañuy commencé at renouvellement ku nekk da ngay joxaat 1000 francs yu bees léegi 1000 francs yooyu ñu gis ni maanaam mënuñu koo jox kenn ci groupe bi mënuñu koo denc mënuñu xam mun am il faut ñu am programme bu ñu ci def léegi ñu xalaatoon ci groupe bi waxtaan ñu trouvé ni war nañ mën comme youtubeurs yi dañuy soxla ordinateur léegi bu ñu ko dajalee ba mën jëgu ordinateur ñu jënd ordinateur tirage ko ki ko teggi bu ko defee dem mu nekk social voilà léegi ci biir social bi ñu xam ni 1000 francs yi du mën a jënd ordinateur parce que ordinateur bi ñoo ngi ko jëndee mi ngi nii ordinateur baa ngi nii HP la venant la nag mooy ordinateur venant yi nga xam ne day jóge États-Unis quoi voilà ordinateur bi bu bees bi à peu près ay 400000 lay jar mais bu dee venant yi da nga koy mën a am ay 150 ba 160 voilà waaw des fois bu dee ko am ni ko am ngeen relation mën na la ko jaay 180 mais bii bi mën na la ko jaay 140 laa bëgg wax bii maa ngi ko jëndee 150000 waa ko jëndee Medina am na ñuy jaay foofu ordinateur yi jóge États-Unis yor fa ay dépôt yu mag foofu lañ ko jëndee ñu livré ñu ko bërki démb je crois voilà jënd ko 150000 léegi nag comme ni ñu la ko wax 1000 francs yi des fois day jafe pour mu mën a jënd ordinateur bu jar 150000 léegi nag ñu def léegi tirage bi ku ci bëgg a bokk yow di nga dugal ci caisse sociale bi 6000 francs ku dugalul ci caisse bi 6000 francs doo mën a bokk ci tirage bi mais nag du ko dugal 6000 francs rek da ngay bokk ci tirage si kaw mu nekk da ngaa soxla ordinateur ne bëri na ci groupe bi ñoo xamante ni bu ñu waree tirer ñoom dinañ jël seen 6000 francs wala seen 10 000 francs dugal ko ci kees bi mais bokkuñu ci tirage bi lu tax parce que am nañu ordinateur ba pare soxluñu ordinateur mais dañoo bëgg rek keneen am ordinateur loolu mooy idée bi voilà léegi bu ko defee ñi nga xam ne ñëpp joxe nañ ay minimum daal il faut nga joxe 6000 jëm kaw la minimum ñoo ñëpp joxe 6000 jëm kaw léegi bu ñu ko tiré turu kenn kese moo ci mën génn bu dee benn ordinateur bu dee ñaar am na ñu fi tiré yoo xam ñaari ordinateur tiré ñaari yoon yoo xam ne ñaari ordinateur la turu ku génn sa tur génn léegi yow dañ lay jox ordinateur suñu la joxee ordinateur bi ameeloo kenn dërëm parce que ñi participer ñëpp bi ñuy participer social lañu ko def seulement comme nag yow da nga bëgg sa tur figuré ci ñiy tiré ci liste bi nga joxee sa 6000 def nga ko ci kees ga ba pare nga ne man kat bëgg naa bokk ci tirage ñu bind sa tur noonu la mais bu kenn teggee ordinateur ba pare kooku ordinateur bi tey tur bi nga xam ne mooy génn pour jël ko su ko jëlee ordinateur bi moo ko moom ameelul kenn dara lu dul leen rek lañ lay imposer balaa ñu lay jox ordinateur bi di nga cotiser maanaam di nga cotiser ñaari tirage yi war a ñëw di nga cotiser pour 2 personnes mooy di nga joxe 12000 francs ngay joxe muy pour xam parce que li tax ñu koy def tam loolu bu njëkk ba defuñu ko woon dafa am ko ñu tiiraloon ordinateur kuñ tirage woon mu génn bokk bi mu génnee du ma tudd turam voilà mais waa communauté Galsen Tube bi xam nañ ko bi ñu tiiree ba mu génn mu jël ordinateur bi mu quitté groupe bi bàyyi voilà dafa commencé bi muy quitté ni mu def mooy règlement yi groupe bi di tere mooy loo jekku ci internet partage loolu dañ koy tere dañoo bëgg ku fiy dugal ci groupe bi partager dara daan ak question wala nit pose question nga koy tontu nga indi dara nga dugal ko pour leeral tontu pour attéyer réponse bi moom nag muy def lu mu jot ak balance ci groupe bi fan yooyu bi mu teggee ba pare
ñu avertir ko ñetti yoon mu continuer di ko def ñu dindi ko groupe bi kon moo quitté dafa bëggoon a quitté mais bëggul ñu dàq ko comme politiciens yi ni ñuy def rek bu ñu bëggee bàyyi ci gouvernement bi pour dem beru def seen parti bopp te xam ne bu ñu démissionné du ñu am buzz dañuy créer ngandum problème pour ñu dàq leen bu ñu la dàqee après nga ñëw defar sa parti politique ñu si bëri noonu la ñuy def wala nga nekk ci biir parti politique bëgg defar sa parti bopp da ngay créer boucan boo xam ni waa parti bi dañuy réunion dàq nañ ko bu ñu ko dàqee nga dem defar sa parti pour nga am buzz noonu la def dafa créer problème boo xam ne leer na ko dañ koy dindi si groupe ñu dindi ko si groupe bi léegi nag pour éviter loolu ñu ne nag léegi ku teggeeti minimum di nga cotiser pour 2 tirages di nga joxe 12000 francs muy ñaari 6000 francs nga xam ne après même bu doon da ngaa teggi kitu groupe sax garaawul bàyyi nga fi ñaari cotisation au moins voilà loolu idée bi loolu la voilà mais li ko tax a jug yëpp muy programme social ñu xamee ko noonu voilà léegi comme ni ñu nga waxee ñi nga xam ne bëgg nañ dugg ci communauté Galsen Tube bi administrateurs yi seen ay tur ak seen ay numéro WhatsApp mi ngi ci description vidéo bi ci suuf waane nag bu kenn dugg ci groupe bi ndax bëgg a tegg ordinateur donc parce que kon bu ñu defaat tirage boo cotisé gagné woo nga cotisé waat gagné woo da ngay découragé tam nga quitté parce que groupe bi intéressé wu la woon te wax naa jël naa sama temps expliqué groupe bi njëriñ gi am li tax dëgg ñu sos ko pour di dimbalante suñu biir la loolu mooy objectif bi mais 1000 francs yi ñuy cotisé bu ñuy dugg il faut ñu def ci benn programme si lañ taxawele benn youtubeur benn ordinateur muy Bibo mooy moom la ñu war a tiire ni tey Bibo tam expliqué nañ ko mais bëgguñu tam kenn dugg ci groupe bi uniquement parce que dafa bëgg a tegg ordinateur parce que 17 personnes la ñuy tiire te benn ordinateur la kon 16 personnes yi bu doon ordinateur donc moo leen fi bàyyi kon après mën nañ dem seen yoon intéressé wu leen moo tax bëgguñu kenn dugg fi pour ordinateur donc dañu bëgg nga dugg fi parce que da ngaa bëgg a jàng sa nga bëgg a yokk sa xam-xam ci YouTube et cetera voilà loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko sax bala ñuy def tirage bi beneen affaire tamit ñu bëgg wax tam mooy ñuy ñaaxaat jeunes yi rek voilà ñu gën a gëm seen bopp xam ne tamit dëkk bi ay solution mi ngi fi maanaam man li tax ma mën ko wax maanaam je suis bien placé pour wax ko parce que ay jamono toll naa waroon naa fi ñu toll muy bëgg a tukki feebar la loolu ci léegi xam nga suñu gouvernement yi des fois benn phénomène day am ci dëkk bi mi ngi mel ne phénomène comme jeunes yi jeune Pastef yi topp Ousmane Sonko ñuy topp jeunes yi dañoo waroon jël seen temps ut ay nit ñu étudier lan moo tax Sonko bi mu wootee jeunes yi bëri dem topp ko jeunes yooyu lii moo leen naqari ci nguur gi lii ñu jël ci ay mesures loolu moo ëppoon njariñ problème bi tam mooy posé wu ci yeneen situation yoo mënti gis maanaam dara day am léegi ñu dem xooli cause bi dëggantaan pour régler ko duñ ko régler voilà te dafa am yoo xamante ni soo demul wëri li nga xamante ni moom mooy problème bi pour régler ko doo ko mën a régler fi mu nekk nii jeunes yi chômage bi bari goo xamante ni ñëpp a bëgg a tukki mais tukki comme li ma ko waxee sànq feebar la feebar boobu mosoon na ma dal man ba ma dalee maanaam maa ngi fii di liggéey waane maanaam li may liggéey yëpp pour tukki la liggéeyuma pour man am xaalis liggéeyuma pour mën a économiser pour def projet déedéet dama doon liggéey man lu ma mëntee dajale maa ngi koy dajale ma ne pour tukki parce que maladie yi feebaru tukki virus tukki moo bu la duggee noonu la lay def léegi jeunes yi bëgg dañoo war a étudier li virus tukki boobu dugg leen ñu fexe ba faj leen mooy fexe ba seen xel yi gëm ni loolu ñu bëgg amee bitim réew mën nañ koo am fii mais dañu dugg ci gaal yi dañoo xaru dañoo nanga benn nit du noo dugg ci gaal pour xaru yaa xayti non man mosuma cee d'accord seulement nag maanaam yëfi dof la dem dugg gaal pour dem Europe parce que pour dem Europe nga dem dugg gaal loolu yëfi dof la ak xelum xale voilà ak feebaru tukki dugg la waane nag du xaru parce que nit ki bi mu dugalee bagaasam ci biir gaal gi teg tànkam ne bismillah teg tànkam ci biir gaal gi Espagne la bëgg a egg su desee si yoon bi xaruwul objectif am du woon xaru ku bëgg a xaru da ngay takk buum ci garab sol sa baat tëb voilà mais ku dugg gaal pour dem Espagne da ngaa des si yoon bi parce que chance yi nga amoon pour egg Espagne dafa limité trop comme wax naa ko ci vidéo ma doon def pour nga egg bu dee téeméer la juróom-ñeent fukk yëpp pour nga des ci géej gi la 10% doo nga am pour egg Espagne mais nag yéene bi dëgg moo doon egg Espagne kon boo deewee ci géej gi xariwoo da sa yéene moo eggul waaw loolu la ñu xamee ko noonu kase la léegi li si des mooy jéem a xool nag jeunes yi seen problème bi ñu jéem koo régler jéem leen defal ay formation te formation yi bu ñu koy def ñu jéem a former nit ñi ci làkk yi ñu nàmp parce que nit ñi làkk yi ñu nàmp moo xam wolof la moo xam xalpulaar moo xam séeréer moo xam joola mandeng moo xam yeneen suusu moo xam làkk yépp yi nga xam ne am na Sénégal nit ki làkk bi mu nàmp nga ñëw soo ko ciy jàngal pour mu nekk mathématicien wala pour mu nekk ingénieur pour mu nekk scientifique lu yomba la dëkk yi nga xam ne yëpp ci monde bi dañoo développé suqaliku parce que dañoo jël doomu dëkk bi pour former ay doomu dëkk bañ nekk ay ingénieur wala leneen ci ay nekk ay professeur ci seeni domaine ñuy jàngal ñeneen bañ mën ba pare tam ñu arrêté jàng théorique ba mu ëpp di jàng defar parce que àdduna bi defar moo koy doxal waaw jàng wax ju bëri lu muy indi ay politiciens yu bëri lay indi ak ay avocats yu bëri kese lay indi
te yooyu te ñooñ dañuy tardé réew boo xoolee genn wàllu avocat yi ci Sénégal ay politiciens lañ genn wàllu politiciens yi ci Sénégal ay avocat lañ ay benn politicien ngay compte yoo xam ne dañoo am métier moo xam ni du métier littérature maanaam métier moo xam ni génn wuñ université ak ay waxi kese voilà ñu si bëri ay jàngalekat lañ loo xam li ñuy jàngale duñ ko mës a pratiquer da ngay jàngalekat boo xam ne day jàngale agriculture amul tool xam loolu c'est un problème jàngalekat boo xam day jàngale mécanique comprendre nga amul benn dara si oto lu mu mës a ubbi defar ko ba pare nga dem université moo lay jàngal mécanique keneen ki ne moo lay jàngal leneen koo xam ne da ngay dem fële moo lay jàngal mbirum napp yoru gaal musu napp su def dara maanaam yooyu mooy problème dañoo war a di jàngal nit ñi xam-xamu def ba pare di leen ko jàngal ci làkk yi ñu nàmp su ko defee ñun bu ñu demee ci kanam tuuti fii ak 15 ans 20 ans ba 50 ans Sénégal day am ay ingénieur day suqaliku chômage yi dootul bëri nit ñi dañuy am liggéey nit ñi bu ñu amee liggéey doo ci ñu tal di manifester di yàqate parce que bëri nañuy yàqate ñoo xam ne dañoo saay te wëyu te bandi te bon kase parce que fekk nit kuy romb nga taal otom loolu moom yëfi dof la yëfi wëyu la mais am na si ñoo xamante ni moom maanaam situation yi ñu nekk amuñu benn yaakaar maanaam dañuy xool ba fu seen bët yam ci horizon amuñu benn perspective amuñu yaakaar guñ am fi ci réew mi ne mën nañ fee tekkee am na ñoo xam ne loolu moo leen motiver te loolu tamit gouvernement bi ñoo ci war a taxaw temm xar seen tànk tubéy fexe te kat li mën a régler problème bi ñoo xam nañ ko de parce que lu tax xam nañ ko parce que man mii su ma ko xamee te ñoom ñoo ëpp xel su ma ko xamee xam nañ ko léegi nag def gi moo des dañ may wax benn dëkk ci monde bi rek boo xam ne dañ koy limé ci pays développé yi te nekkul ay usine moo tax mu développé dëkk yi développé industrie ay usine moo mën benn usine kese mën a jël junniy nit loolu usine moo ko mën usine jël junniy nit ñaari junniy nit yooyu ay usine nga koy gis ay usines ñooy def loolu bu région bu nekk amoon par exemple lu ma 10 usines yoo xam ne benn bu si nekk day jël ay 5000 personnes mais yaa xayti léegi semence coow li wàññeeku de léegi coow li wàññe parce que nit ñi li ñuy liggéey dootuñu tal nekk fii di def yëfi dof boo demee Japon duñu def yëfi dof dama koy jël toujours exemple parce que dañoo nekkoon dëkk boo xam ne zéro yàggul dara ñu dóor leen ay bomb ak bombe nucléaire yi Japon nekk zéro ci wàllu mbay ci wàllu mécanique ci wàllu lépp ñu nekk zéro ma à terre mais ñu xam ni bu ñu sukkandikoo ci xam-xam bu ñu xamee dinañ def ñu fexe ba seen nit xam mu defar léegi Japon fi nga gis ni comme li ma wax adduna bi yëpp dañuy jaay adduna bi yëpp oto États-Unis bi fi ëpp doole Japon da koy jaay ay oto ak oto rek laa la wax parce que oto moo gën a siiw ci li ñuy defar mais ak yeneen yi nga xam ne di romb na foofu courant sax pour mu couper fa problème la courant pour mu couper Japon problème la te loolu ñun suñ dëkk bi man daf ma leer comme midi di ñun mën nañoo raw Japon mën nañoo parce que si bu dee Sénégal nit ñu intelligent dong fi dëkk waaye loo intelligent te environnement bi permettre la ko sa intelligence da nga koy lem toog ci loolu nag fu mu nekk ni mooy suñu problème ñu ñaan yàlla daal yàlla li ñu yàlla dimbali comme li wax toujours rek indil ñu fi ay njiit yoo xamante ni réew mi moo leen gënal seen bopp parce que fii dafay bari politiciens yoo xam ni li ñu Olof Njaay naan sama bopp moo la gënal du bañ naa la moo loolu la ñuy def maanaam seen bopp leen gënal du bañ nañ réew mi seen bopp leen gënal loolay réalité bi moo tax yenn sacrifice si pare wuñ pour def ko waaw mais yàlla mi ngi gis gëmbul nelawul mi ngi gis yàlla nañu yàlla indil ay njiit yoo xam ne seen bopp moo leen gënal réew mi yàlla indil ñu tam ay justice boo xam dafay équilibré waaw boo xam day équilibré boo am nit ñi dañ ciy gis seen bopp dootuñu àtte kenn nga am jiixi jaaxe waaw yàlla nañu ko yàlla indil parce que li fi nekkandi nii moom dafa dalul xel looloo indi pëccëxoo bi ci dëkk bi waaw moo tax defaraat ak jooyanti nag waaw dafa jot ñuy jéggul nag ci kàddu yooyu mënuñu ko ci bon bañ a wax parce que léegi day am yoom da lay naqari sa biir xol bi il faut nga wax ko même bu jëriñul kenn sax yow mu jëriñ la nekk thérapie parce que wax nga ko mu génn au moins doo ko jëf parce que bëri na ñoo xam dinañ dóor nit parce que dañ kaa waroon a saaga amuñu possibilité saaga bu ñu ko saagoon duñ ko dóor am na ñoo xam saaga moo leen di géfal bu ñu waree da ci dagg saaga day déconné après da nga gis dañuy calme voilà te bu ñu ko defuloon dañuy jug dóor te boo dóoree indi problème voilà moo tax tam expression dafa baax ñuy bàyyi nit ñi wax mais ñuy wax tam ci respect bu ñuy wax tam ñuy respecté ñi ñuy waxal kenn ku ne mën ngaa wax li la naqar yëpp te doo xas kenn doo saaga kenn su fekkee nit ku nite nga waaw nit ku nite mën na wax li ko naqar yëpp ndi ko war a dégg ko te du xas kenn te du saaga kenn voilà koo gis muy ñaari baat di mu wax dagg saaga ndey rek nit la koo xam ni cerveau bi dafa des amul ay lu mu mënul argumenté daal cerveau bi des mu dagg saaga pour giifal boppam voilà mais nit ku intelligent dina wax li mu bëgg a fa mu jeex te du saaga kenn voilà kon dañuy dem ci ñëwaat si suñu mouton comme ni ma ko wax toujours rek muy li nga xamante ni moom mooy puluf puluf la ñuy dem yéen a gis ni whatsapp bi mu ngi feeñ ni si ordinateur bi bu ngeen xoolee waaw photo bi ñu jëndee ordinateur bi photo nañ ko dugal ko ci groupe whatsapp bi voilà après ñu wàcc Mohamed partagé na
waaw kees gi fu mu nekk lii lañ fi am 65 452 moo nekk ci kees gi voilà. Mohamed partagé na liste ñi nga xam ne war a bokk ci tirage bi ak ñi nga xam ne ñoo participé doon si jàpp nii voilà. léegi ñii defar nañ leen ay numéro mi ngi nii ak 17 personnes la voilà ki si jiitu muy Saloum Idriss ak Mame Gor Assane Malick ak Ablaye An Xasida ak Asma Ndiaye Junior Mame Maodo Abdou Dieng Abdou Mbeng Elage Fallou Ndoye ak Mamed Cissé Thiep Cissé ma xam ndax du ñu yokk ci seen sant bi Thiep man daal jaaxal na ma Cissé comme que sant wane naan Cissé toog teg si Thiep loolu logique ak Mawaay bu Goro Diop Gaynde Fatma ak Khoudia Touré tam mën nañu yokk Thiep ñoom it voilà ak Jadine ak Madické Silla Thiep waaw sant yi mooy santu Thiep lañ ay Silla Kebe Cissé Silla Kebe Jaxate Camara voilà léegi copier nañ dañuy dem waaye nag puluf moom du nangu lool sax nga copier xaaral ñu def ko document parce que sinon par benn lañ ko teg day jël temps te dama koy def document fii dugal ko voilà ma defee ni bu nekk ma def si virgule parce que puluf loolu lay demandé nga def ci ay virgule voilà ma xool ba am soriwuma benn yow effacer point bi ñu ci def ni ci fin voilà bii am na yëpp am nañ virgule voilà léegi document bi ñu enregistré ko kon ci bureau bi waaw ma enregistré ko comme nouveau document enregistré sous dafa mu dugg non xaaral ma defaat ko voilà xaaral ma defaat ko parce que enregistré wul normal de dama virgule yi Sénégal daal man na ma bëgg mu mel ko vraiment daal man xamul tax mënu koo mel rek te man leer na mi mën na koo mel mais des fois day soxla bi sax day jeex enregistré sous voilà léegi ñu def bureau wala bureau laa koy enregistré ma tudde ko tirage voilà tirage existe déjà kon xaaral ma def non tirage ma def tirage 2 su dafa am beneen document fi ñu ko dugal tout tirage enregistré naa ko léegi ma réduire ko voilà léegi ñu ñëw puluf dañuy dem tam xooli tirage ci bureau bi anamu mu ngi nii tirage 2 voilà léegi gis nga bu ñëwee ci puluf site bi fii da ngay dugal tur yi benn par benn fii mooy fi ngay dugalee tur yi benn par benn boo dugalee benn cliquer plus mu dem ñu ko def ba 17 yi mat boo ñëwee fii da lay nga importer liste bi su dee da nga ko dugal ci document nga importer liste moo tax ñu def ko liste pour mu gën a gaaw fii la ñuy cliquer suñu cliquer non importation importer laay dem demal na la wala dañ ko modifier exemple Margot non naa ko coller directement parce que dañ ko modifier daa mel ne voilà coller naa ko fi directement liste bi sama ko bëggoon importer ci bureau bi mais dafa demandé ñu dugal ko directement voilà nga xam ni lépp la ñu dugal doo mais dañ koy séparer ak ay non est-ce que séparer su ay virgule da koy demander si vous importez depuis LibreOffice OpenOffice Excel copier colonne entière depuis le tableau et coller là ici non coller rek la wax dafa waxul virgule voilà kon c'est bon léegi importer nañ léegi lu ñuy def par exemple pour vos entreprises voilà mu ngokk tur yi dugg na léegi ñu xool tur yi ñu vérifier voilà mu ngi noonu numéro 1 baa ngi nii mooy Saloum Idriss Saloum excellence laa koy jaawale Idrissa numéro 2 Mame Gor Wilane numéro 3 Assane Birane numéro 4 Malick Faye numéro 5 Ablaye Anne numéro 6 Amsa Ndiaye numéro 7 Junior numéro 8 Mame Maodo numéro 9 Abdou Mbeng numéro 10 Elage Samb numéro 11 Fallou Ndoye 12 Mohamed Cissé Thiep numéro 13 Mawaybou numéro 14 Gaynde Fatma numéro 15 Khoudia Touré Thiep numéro 16 Jadine numéro 17 Malick Silla Thiep voilà léegi kon ñu cliquer fii tirer au sort voilà léegi nag
yàlla na tombé ci ki nga xam ne moo koy gën a mën a utilisation opérationnelle te ci la koy indi gën a xéewal waaye ñu ngi leen di sooy yéen ñëpp bonne chance acca bismillah. numéro 6 bi mooy génn muy Amsa Ndiaye waaw Amsa Ndiaye moom moo teb bi ordinateur tirage bi nga xam ne moom lañ def ñu ngi ko waroon def juin 31 juin mais dafa amoon ay jafe-jafe ak dëkk bi ni mu tëddee complication yi ak cotisation yi desoon tuuti voilà mais tirage juin la waroon nekk mais ñu ngi ko mujjee tiré kon tey ci mois lan bi tey la ñaata août sax tey la 3 août kon tirage di 3 août bi Amsa Ndiaye moom moo yóbbu ordinateur bi ñu koy félicité di ko ñaanal ordinateur bi yal na ko jik te tamit yal na ràpp ak jàmm yal na ci liggéey ba mu ràpp ak jàmm te ordinateur bi yal na ko indil xaalis bu bëri ba moom si bii si mu mën a wàññeeku sax bu ñuy defati tirage bu jënd ordinateur ñëw joxe ko pour ñu boole ko ci tirage bi yomb na yàlla yal na ko yàlla def ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon xam naa vidéo bi xaw na gudd nag ndax dañoo détails yu bëri doon si wax mais rek mu nekk yoo xam ne comme ni ñu ko waxee des fois du mën a ñàkk tamit voilà. parce que jeunes yi tamit dañoo mérité ñu jàngal leen ñoom xam-xam mérité tam am liggéey mën a suturaal seen bopp mën a tamit teral seen ay waajur mën a teral tam seen bopp voilà mën a am rêve am kër goo moom rêve mën a am oto booy dawal rêve am njaboot ba pare mën leen yor bu baax mën leen dugal ci école yu baax ñuy jàng loolu ku nekk am na sañ-sañu rêve ko voilà te boo koy rêvé nag gis ni c'est possible day tax da ngay ànd ak dal di liggéey jëm ci loolu mais boo rêvé ba pare nga xool gis ni sa rêve yi leer na lii dara mun cee ne ndax situation yi loolu ni dina indi nit ki bu xel bu ko yàlla dimbalul dëgg mu dugg ci lu mu war a dugg moo tax ñi ngi ñaan yal na yàlla def ci réew mi jàmm yal na fi yàlla def sutura yal na fi yàlla def teraanga yal na fi yàlla def surtout jàmm waaw jàmm yal na ko yàlla def ñi nga am ñëpp seen xel yi am na lu leen naqari bañ koy wonee ak ay violence yal na yàlla wëlbati seen xel yi indi leen ci raison parce que ñiy wane ñuy wane ay manifestation def ay violence ay nit décidé ñëpp ay mbir yu leen naqar yu nekk seen biir bopp yi la ñu koy régler te violence musuta régler lenn ci àdduna guerre toog ci table waxtaan pour trouver beneen solution lay nekk kon nag kay comme bu ma xeexee ba sonn damay toog waxtaan pour trouver solution kon kay naa teel a toog waxtaan trouver solution éviter perte humaine yi ci am parce que yàlla bu ñu dajale woon ñun ñëpp waa Sénégal mu jël ñaar ñi dee ci bis bi lakk yarax ñaar ñi si dee yàlla dajal ñun ñëpp mu ne ñu ñaar ñi dekkal leen su ngeen leen dekkalee yéen ñëpp ma yóbbu leen àjjana la su ngeen leen dekkalul ma yóbbu leen safara yéen ñëpp kon ñun ñëpp safara lañ jëm parce que mënuñu leen a dekkal su yàlla dajal jëloon booy yi nga xam ñoo si dee kenn ki dee Pikine ak ñaar xaw ma ñett ñi dee Ziguinchor yàlla ne ñu dajal yéen xale yi dee ci manifestation yéen waa Sénégal su ngeen leen dekkalee ba ñuy doxaat seen àjjana leer na suñu dekkul seen safara leer kon ñun ñëpp safara lañ jëm parce que mënuñu leen a dekkalaat mbir nag bu dee defaroo ko yow karee woo ko nit ki karee woo ko defaroo ko te boo ko reyee mënoo koo dekkal boo ko yàqee mënoo koo defaraat kon nag balaa nga koy yàq wala nga koy rey wala nga toog nga réfléchir fukki yoon ak juróom-ñaar soog koo def voilà kon ñu ngi leen jox rendez-vous ci tirage bi ba beneen yoon incha allahu rabbi jërëjëf